abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلوات الله وسلامه وبركاته على محمد خير خلقه ثم آله wa saxaabatihi ajmain bokki julli yi fi teew tàmbalee ko ci ki nga xam ni mooy kilifa jotaay bi di sëriñ Ahmadou Diop Ahmadul Xayr di njiitu njaboot gi ak liggéey bi ak mboolem njaboot gi yépp sëriñ Moustapha ak sëriñ Modou sëriñ Daam Panne ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar bu baax di nuyu borom xam-xam yi fi teew ak imaam yi ak jàngalekati alquraan yi di nuyu dëkkandoo yi di nuyu dongo yi mag yi ak yu ndaw yëpp ak jàngalekat yi di nuyu suñu xarit sëriñ Njaga Mbay mi nga xam ne moo fi teewal waa kër maam Cheikh Mbay ñu ngi leen di ndokkeel ci jotaayu alquran bu tedd bi ñaan yàlla na bu jotaay bi neen yàlla na lépp doon yërmande ak njëggal ak barke ci mbooleem ñi fi teew ñëpp comme niñ ko xamee at mu ne dañ taxaw fii wax cosaanal liggéey bi mi ngi tàmbalee ci jëmm joo xam ni jëmm ju baax muy sëriñ Mor ñi fi jaar ñëpp wax nañ ñi fi jaar ñëpp wax nañ ñi fi toog ñëpp tamit gis nañ dégg nañ waaye lépp mi ngi tàmbalee keroog ba sëriñ Mor bàyyi ko Njàmbur ñëw Ndar ci 1952 la sëñ bi ñëwoon Ndar liggéey bi mi ngi tàmbalee keroog bi ko nijaayam ne dalalal Cheikh Mbacke Diop mii muy doomu nijaayam sëñ Mor dalal ko bisu àllarba atum 1954 Cheikh Mbacke Diop moom mi ngi teew ci jotaay bi keroog fa la liggéey bi tàmbalee waaye lii wërsëgu waa Ndar la ndax sëñ Mor kat bi muy ñëw Ndar dafa ñëwoon doon seet si nijaayam waaye ndeke yàlla namoon na fii lay def lii mu fi def ba nijaayam xëy bis ne ko dalalal Cheikh Mbacke jàng kim njëkk a dalal jàng mi ngi ànd ak ñun ci jotaay bi mi ngi fi toog comme ni ñu koy waxee 1953 jàpp 1954 waaye nag sëñ Mor li ko tax a futtiku dëgg ci liggéey bi mu jaayante ci mu jaral ko lu ne mu tumranke sonn joxe bakkanam mooy keroog bi ko nijaayam ne daara bala moo tudd daara
am ko mokkal alquran mu door a tudd daara kàddu googu bi mu duggee ci noppam fekk donga bu ñuy wax sëriñ Daamloo jóge ci bitti Ndar mooy donga bi nga xam si moo njëkk a ñëw ci daara ji te dëkkul Ndar sëriñ Daamloo moom nijaayam naka nag daara fekkeen mokkul fa nekkul daara nee na keroog la gën a sonn ngir am ko mokkal alquran ba yàlla dogal sëriñ Daamloo moomu di màggi sëñ gàdd mii di nodd ci jumaa ji yàlla dogal mu njëkk fee mokkal alquran ci daara ji sëñ Daamloo nee na bi mu mokkalee alquran ci loxol sëriñ Moor ci jàmm gën sëñ Moor binduloo na ko kaamil ci jamono boobu bind na kaamil ba kaamil bi noppi nee na sëñ Moor ne ko kaamil bi kat mbind mi rafet na wér na baax na waaye nag nekkul lu ñuy denc dama bëgg dongo yi di ci jàng xam nga dañuy bind kaamil denc sëñ bi ne ko nag dañ ciy jàng jërul denc ndax booba xëy na téere bari wut te itam denc gi amul njariñ ba pare ñi ciy jàng dañ mën a royaale mbind mi loolu la ko sëñ Mor waxoon nee na bi ñuy bind kaamil bi sëñ Daamloo sëñ bi daf ko wutal benn kër gum nekk di bind kaamil bi foofu ngir bëgg mu ànd ak dal kenn bañ koo jax-jaxal kenn bañ koo tashwish foofu la bindee kaamil ba kaamil bi yegg li ma bëgg a wax rek mooy sëñ Mor ci boppam ci ay loxoy boppam jonjoona njàngale ba am lim bu bari boo xam ni mokkal nañu alxuraan ci loxoom ci jàmm gën foofu nag dafa am lu fa am ndax jàmm gën daara la joo xam si sëñ Mor am na fa lu mat ñaar fukki at daara joo xam si ëppul 10 mètres carrés 10 mètres carrés moo doon daara ji waaye moo nekkoon tamit kër gi maam ci la ay njabootam nekk ci la daara ji nekk ci benn 10 mètres carrés muy kër gu xat mu tuum ranke woon fa lool ci wet yépp ci wàllu dund ak ci wàllu nekkeenu xale yi ak seen wàllu wér-gu-yaram te teewul ñu bari mokkal ci ay loxoom ci jamono boobu ba am ci ko bind kaamil loolu li muy tekk mooy ak njàmbaaram ak dogoom ak bëgg lu baax kon projet bi foofu la doore ba yàlla dogal mu am ay gis ne liggéey bi lim laaj ak lim bëgg xajul foofa ndax 10 mètres carrés matul daara rawatina muy daara ji di kër gi ba noppi 10 mètres carrés ku ne xam ne ni jumaa ji xaju fi 10 mètres carrés école bi xaju ci waaye 10 mètres carrés tànt bu mel ni xaju ci moo tax yàlla def ci xelam mu génn ñëw fii wut fi suuf su bare mooy suuf suñu nekk tey bi mu ñëwee lim naaloon ngir def ka fi mooy yi ma tudd mooy daaree alquran ju mat sëkk daaree alquran ak daaree xam-xam ak école arabe ak juma yii la namoon def ko fii bi ko juróomeel mooy bëggoon na am fajukaay dama dispensaire wala poste de santé boo xam si dañuy faj dongo yi yàlla dogal na nag yim namoon yépp am na ba mu des barab bu ñuy fajee dongo yi moo amagut waaye jëmm ji nga xam si moo war a faj moom am na moom ba noppi bi mu ñëwee fii rëdd jumaa ji amoon na benn plan bu ñu defaroon pour école arabe fii yàgg na ak jàngukaayu xam-xam suñ borom defal na ko ndimbal ba ci dundam yooyu yëpp def na ko bëggoon tamit
di yar jullit ñi ak ñi nga xam si am na kilifteef ci ñoom ci jàngal leen métier ngir bu ëllëgee ñi moom seen bopp mën a yar mën a yor seen bopp. loolu moo indi daara ji am benn pàcc boo xam si dañuy jàng métier ndax dafa wax ni nit kuñ ko jébbal war ngaa def ci moom dara loo xam ne bu ëllëgee dana mën a jëriñ boppam mën a jëriñ ay bokkam. te xam ngeen sëñ Mor dafa am ñoo xam ne dañ ko daan jox seeni doom ne ko jébbal nañ la ko ñooña nag ñoo tax mu ubbi buntu métier ci daara ji. am na ñoo xam si da leen dugal ci métier tabax, ñii mu jëmale leen ci métier bant menuisier, ñii mu jëmale leen ci wàllu weñ, ñii ci wàllu karo, ñii ci wàllu armignon, ñii ci wàllu tailleur ak métier yëpp. te doon sëkk misaal jumaa ji buñ ko xoolee xool daara ji ñi ko tabax ñëpp fii lañ jàngee ci biir daara ji fii lañ yaroo. sëñ Mor moo leen dugaloon ci métier boobu bokkoon na ci ay projet yu mu tegoon. ndax sëñ Xaadim Jóob mii di doomam di taalibeem moom la njëkk a jël ginnaaw bi mu jàngee alxuraan ba noppi jox ko entrepreneur bu ñuy wax Konaté mu jàngal ko métier, ñoom ñoo tabax jumaa ji. kon kooku amoon na gis-gis bu rëy. liggéey bi nag liggéey bu rëy la ndax sëñ Mor bi jóge jàmm gën di ñëw fii mas na koo laaj ñaata donga nga indaale bi ngay jóge jàmm gën mu ni ma ñaar fukki donga ak juróom-ñett la indaale bi ñu jóge jàmm gën di ñëw fii ndax ña fa nekkoon di jàng dëkk ci koñ ba dañ faa bàyyi yebal ko leen jàngal waaye ñaar fukki donga ak juróom-ñett la indaale fii bi muy ñëw ci fii soor ñaar fukki ak juróom-ñett nag sore naag loo xam si romb na junni ci luy jàng alquran ak luy jàng xam-xam ak luy ñuy jàng franco arabe ak ñuy jàng métier, ñii nekk ci biir ñi nekk ci bitti. kon loolu moo taxoon mu ñëw ci àll bi. mbokk yi daara ji ñu nekk liggéey bi dafa diis moo tax sama kàddu benn xaaj bi dama koy jëmale ci tudd ay jëmm yoo xam ni dañuy jàppale daara ji jamono ju ne ndax ñooña ñooy tax doxin wi rafet te it tudd gi mënta ñàkk. li tax ma leen tudd mooy sëriñ bi moo santaane nañ leen sant. beneen bi mooy ñooñu dañuy jàppale daara ji seen alal ak seen wërsëg di yebal ay nit ñi di ko indi te ñoom duñ ñëw kon faaw ñu seedee leen ci kanamu mbooloo mi jëf jooju. bokk na ci ñiñ war a sant comité culturel bi nga xam ne si sëriñ Xarim Njaay bi moo ko jiite. ñooñu dañ leen di sant ginnaaw bi ñu santee association institut islam yëpp ba pare dañuy sant comité bi ndax bi mu sosoog léegi ci ay at yu néew la sëriñ Manta Diop rahmatullahi alayhi jiite woon ko ginnaaw gi sëñ Xadim jiite ko. ñu ngi liggéey bu rëy ci wàllu culture ci liggéey bi ñu ngi sàkk tamit ñëpp jàppale leen bu baax a baax waaye tamit ñu ngi sant hayatul muallimina bi nga xam sëñ Aliou Dia moo ko jiite. waaye dafa am jëmm joo xam ni lu mat ñaar fukki at mi ngi jàppale daara ji ci wàllu ndékki ku wax ndékki wax mburu daara ji bis bu ne bu ñu xëyee dañ am ay saako mburu yu bare yoo xam si bis bu ne kenn ku ne da nga am dogu mburu bu rëy genn wàllu mis mburu te benn jëmm ju baax ju jullite ju nekk fii ci dëkk bi moo ko fi indi lu mat ñaar fukki at musta jël mi ngi sababoo ci Baye Seydou Sey yàlla na ko yàlla dolli xéwal ndax kooku daan jox mburu mi benn daara ca sanc ba daara yi jàng di ñibbi mu ni ko gis naa daara ju ko gën a soxla mu ni ko fa la doy na ma mu ni ko sëñ Mor lu mat ñaar fukki at fuur bi ne fii suñu wet ku ñu wax sàmm kan jiite ko ñoom itam bañ ubbee ba tey ñu ngi ñuy jàppale di fi indi ay mburu ci daara ji dongo yi ci ndékki ak njaboot gi ñooñu tamit mënuñ leen a ñàkk sant gërëm leen
waaye ki ma wax sànq borom mburu moom ma wax sànq am na facture bu muy fayal daara ji weer wu ne ndax daara ji am na juróom benn facture fii ci jumaa ji am na ñett fii am na ñett moom warul na benn daara ji weer wu ne mu fayal ñu benn facture bëgguma tudd turam ndax moom bëggul ko tudd turam moo tax damay junj waaye am na benn magam boo xam tamit mi ngi ñuy fayal benn facture courant ci mbaar mii ñu jàng ci biir xam-xam fii mi ngi dëkk suñu wet fii am na ku ñuy wax Talla Mbodj mi ngi dëkk Louga sëñ Ndiasse Samb wax ak moom ci daara ji mu warlul daara ji weer wu ne téeméeri goros biscuit 2009 la ko commencé woon ba tey jii weer wu ne dana fi indi téeméeri goros biscuit ci daara loolu itam dañ koy wax sant ko gërëm ko te ziar bi indi na fi tonu ceeb ci ziar bi ak ku ñuy wax Mbacke Samb dëkk Guyaar ak Xadim Sey dëkk Dakar ñoom ñëpp indi nañ fi ay xéwal ci bis bi ma jenn Guèye ak njabootu Baye Modou Guèye ñoom it dañ leen sant bu baax ndax gàmm gu jot ziar bu jot ak lu dul loolu sax daañ yëkkati lu am solo loo xam mën naa gàmm mën naa ziar jàppale ñu ko ci daara ji yàlla yàlla yokku leen waaye ki ñuy wax Mor Guèye commerçant la ziar bi at mu ne dana fi indi loo xam mën na ko defar mel na moom bëggul ñu koy tudd tey du ñëw du koy yónnee mi ngi jotaay bi toog ñu ngi koy gërëm mook ay mbokkam di leen ñaanal Abdourahmane Sow ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal moom tamit ci ñuy jàppale liggéey bi jamono ju ne ci la bokk ak Omar Boy ca Lebar ci ñuy jàppale daara ji la bokk jigéen ñi tamit am na ci ay jàmbaar soxna Ndey Marika ak dëkkandoo yi mu dëkkal démb ci samedi bi képp ku añ fii ci kër gi moom mooy ki nga xam ne moo defar añ bi démb daara ji toggul añ ak gan ñi moom moo defar lépp moo ñu ma àndal ñu ngi leen gërëm di leen sant soxna Cooya ak mbootaayam soxna Anta Seen ñun ñëpp ak daayira Siraatal Mustaqim bu Cheikh Abou Mouhamad Samb yàlla ko yàlla yokk yërmande ak jéggal ak daayira soxna Xadi Sëy yàlla yàlla yokk leeram ñun ñëpp ñu ngi leen gërëm di leen sant ak ku ñuy wax Maodo Sow tamit démb yónnee na fi ay xéewal ci sëriñ bi ku ñuy wax Xaadim Jaañ ak Mor Jaw ñoo ko indi yàlla na ko yàlla yokk chauffeur transporteur yi ne fii transporteur yi nga xam ne si dañoo am benn GIE bu ñuy wax dalal jàmm transporteur ñoom tamit yónnee nañ seen xéewal tey ci seen barkeelu ci bis bi jaarale ko ci Assane Gueye waa Ganjool ñu ngi leen gërëm ñoom tamit soxna suñuy wax soxna Sala Gueye ak Fatima Seck sëñ Xaadim Njaay mii dëkk ak ñoom dañoo rafetlu doxinam ñu ni ko seen daara jooju kat daañu fa def ci ziar bi ñu tamit suñu wàll yàlla yàlla yokk leen waaye soxna May Sall ma dañ koy gërëm di ko sant ci taxawaayam bu rafet bi nga xam si mi ngi koy defal borom këram Baye Moustapha Guène yàlla na ko yàlla fay yiw am na ay bokk yu nekk Saalum di bayal daara ji toolu dugub at bu ne ñoom itam ñu ngi leen gërëm ñëw nañ ci seen njiit Madun Boy ku ñu wax sëñ Lamine Ndiaye ak sëñ Ibrahima Moroon ñu ngi leen sant leen gërëm seen mbootaay yi ñu taxawal foofa ci Sokone ak ca Kaolack ak Kër Maba di jàpp ci daara ñu ngi leen gërëm di leen sant sëñ Abdou Wade sëñ Mbaye Diop bàyyi ma xaali jàng indi na fi tey mburu mu bari suba def ko ci liggéey bi waaye dañ sant sëñ Abo Ndiaye ñu ngi koy sant di ko jàll woo juróom bi nga xam moo fi bàyyi koo fan yi moom tamit ku taxawu daara ji la karo yi ngeen di gis yu ci yëpp yi ñu fiy def ci daara ji yu ci ëpp karo yi ci moom lay jógee ñëw ci daara ji sëñ Abo Ndiaye moom kooku itam mat naa gërëm ak rakkam Baye Serigne waaye suñu mbokk Mansour Ndiaye mi nga xam ne moo jiite al ihsan taxawu daara kooku tamit kuy dimbali la daara yëpp moom yemul ci benn daara mboolem fa daara nekk rek mi ngi fay def taxawaayam mook mbootaay gim jiite yàlla na yàlla yokku leen ay xéewal te sàmm leen baax a baax alxadimiya ñu leen di sant leen gërëm ak waa Zik FM ak RTS ak
ñi fi nekk te xawma seen tur ñëpp rek ñu leen gërëm di leen sant ñi ngi gërëm sëriñ Ahmadou Khayri bu baax jotaayam bii mu toog di liggéey dama ko tegee yàgg na ci kanamu sëñ Mor def na ko lu yàgg nekkul lu muy jàng waaye lu mokkal la ci kanamu waajur yi def na ay résultats yu bare bari ci liggéeyam ndax muy ñu nag keneen ak ku mën a doon ci moom lañ génne ba tey ñëpp a gi nekk ay lampi xam-xam di leeral taxawaayam ak farloom 4 heures lay yeew 4 heures du matin lay yeew wax amul day sonn guddeeg bëccëg di jàngale bale ko baax ak yaru ak lewet lool yàlla sàmmal ñu ko te sàmmal njaboot gi yëpp ñi jàng xam-xam ñëpp ngi toog ñu ngi leen di sant di leen gërëm gis nañ démb seen taxawaay bi ngeen taxaw ak li ngeen def ak addiya ji ngeen joxe yàlla yokk leen bala maa tëj dafa am loo xam si dama ko bëgg mbooloo mi xam ko daara xam nañ ci joxe àllarba xam nañ ko ci daara àllarba juróom wala àllarba fukk wala ñaar fukk moo xam yaa ngi ci daara ji wala génn nga daara ji nag dafa am ay mbokk yoo xam si fi lañ nekkoon biñ demee ba génn ñu xalaat ni war nañoo am àllarba sëriñ Mor Diop boo xam si dañ koy wutal benn numéro Mouhamed Sankharé boo ko jiite numéro boobu laa leen bëgg a jox àllarba yi daara yi sëriñ Mor Diop Ndar am na numéro bi mi ngi nii nga xam ne dañ ne àllarba waaye bu la neexee nga jël talaata bu la neexee nga jël altine bu la neexee jël dimanche bu la neexee jël samedi ba alxamis maam daal sa xel saa bu nekkee ci àllarba ji nga la nga am nga def ko ci numéro boobu bu dee 100 francs baax na bu dee 200 baax na bu dee 500 baax na loolu ay dongo ñoo ko ubbi ñun ubbi wuñ ko numéro bi mooy 77 maa ngi jégalu dama juum ci numéro bi dama desee jàng tubaab xëy na waaye 607 la dama wax 601 waaye 607 la 14 80 607 14 80. jërëjëf. fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bës cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.